أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله معكم في مادة التاريخ في موضوع الأزمة الاقتصادية ونتائجها. بعد ما انتهينا موضوع الثورة، وفي هذا الموضوع تناولنا أسباب الثورة من حيث الأسباب الداخلية والخارجية، أسباب الخارجية والداخلية، أو بمعنى آخر أسباب غير مباشرة وسبب مباشر. ثم بعد ذلك رأينا أيضا الثورة الروسية بقسميها، مرحلة أكتوبر ومرحلة مارس، وكذلك رأينا بناء المجتمع الاشتراكي والصعوبات التي تعرض يعني لينين بإقامة هذا التنظيم الاقتصادي سمى بالنهج الاشتراكي. وكذلك رأينا التحول الاجتماعي الذي حدث بعد قيام المجتمع الاشتراكي. هذا التحول، هناك تحول اجتماعي وتحول سياسي، إذن هذا هو أهم النقاط التي تناولتها في مادتي أو في موضوعي الثورة الروسية. إذن اليوم إن شاء الله سندرس موضوعا آخر، وهذا الموضوع من أهم الموضوعات في التاريخ في البرنامج، يعني برنامج بكالوريا. ربما هذا يعني أسئلة بكالوريا، يعني تارة تأتي بهذا الموضوع، يعني موضوع الأزمة. يعني هناك أسئلة كثيرة التي وردت من هذا الموضوع، إذن عليك أن تهتم بهذا الموضوع اهتماما بالغا. أيوه، دعوني أقرأ قبل أن أبدأ بشرح الدرس. الموضوع الأزمة الاقتصادية ونتائجها، الأزمة الاقتصادية ونتائجها، هذا هو الموضوع. إن شاء الله دينا ليرال لان موي كريز ايكونوميك بي مي كريز بي امي يان يان ريزولتا موجي موجي جدو لول موي لي ني وارا جانغ بسبب يالله. ايوا من الأزمة الاقتصادية، عاشت الولايات المتحدة الأمريكية سنوات الازدهار خلال فترة 1922-1929، ويرجع الازدهار الأمريكي إلى عدة عوامل. منها، فقد دمرت الحرب العالمية الأولى القدرات الاقتصادية لأوروبا، وفتحت المجال أمام صناعة الولايات المتحدة وأسطولها التجاري لغزو أسواق أوروبا ومستعمراتها، واكتسبت الولايات المتحدة التفوق المالي على الصعيد العالمي بفضل القروض التي قدمتها لأوروبا لإصلاح ما دمرته الحرب. واستفادت الولايات المتحدة الأمريكية من فعالية تنظيم إنتاجها، حيث اعتمد تنظيم العمل فيها
على العمل المتسلسل وعلى تنميه الانتاج. الامر الذي ادى الى زياده الانتاجيه بحيث اصبحت السياره من نوع فورد التي كان تركيبها يحتاج الى 3 ساعات من العمل تركب في ظرف 43 دقيقة فقط. أيوة كون ني جيما اكسبليك لولو موي دي نجيس نلي واخ موي عاصد الولايات المتحدة سنوات ازدهار موي امريك دون ندندو اي اني يو خامني اني افانسمان ازدهار يوكوتي جيم كانام تي ديغنت فتره 1922 ب 1929 ديغنت بوب غيس نانيو امريك امنا سي ازدهار بو مانكا باغا ماك موي ديفلوبي تي والي ايكونومي. لكن نك ازدهار بوب امريك ام تي تي عوامل ين اسباب موكو وران موي ويجو الازدهار الامريكي الى عده عوامل امنا اي عوامل اي اسباب يمي دول بيت نك موي فقد دمرت الحرب العالميه الاولى القدرات الاقتصاديه لاوروبا موي دي ني غيس ني بين جوغي سي بريمير غير مونديال غير بي دافا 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 دانيل دافا مابو doole économique gi nga xamne mom la européen yoron parce que waxna la européen avant premier guerre mondiale jam ñom ñoo fi nekkun puissance économique ñoo gënon avancer sax amérique ci jamono bobu mais comme que dem nañ ci guerre ñu bombardé seeni dëkk seen économie daanu lolu da fay ubbil buntu amérique pour mu jël leng yi mom lay wax nan wa fatahatil majal moy seen échec gogu ñu échec ki guerre bi daanu mo ubbil buntu amama sina al wilayat mutahida ايوه موبيل بنتولان اندستري امريكان بي مو ام دوله اي او اصولها التجاري مو ماي دوله تيميت بوتو كوميرسيام يي بور موي غينا مانا ديم فيب تي ادوي او اصولها التجاري لي خاص بي غيسو اسواق اوروبا موي نير مانا ديم لي جاي تي مارشي خا مني اوروب مو فا دون جاي باسكو امريكان يي نيوم دي لين ديفلوبي تاي بوكنا تي موي بروفيتو غي بروفيتو سي اوكاسيون بي ci bi Europe daano ci premier guerre mondiale fexé ba avancer ci sen industrie bu baax mais fexé ba yok ci sen commerce ci aduna bi di jaay rew aduna bi ci jamono bo xamné Europe ma daan jaay légui teulatul jaay parce que mi ngi ci ay difficulté yu grave. Légui Amérique mom dafa profito ci occasion bobu nangou sax ay marché yo xamné Europe mo fa jaay mo fay jaay difa yob ay usul tijari moy bato yu commerce yoy usul mom moy bato mo de nga difa jaay wa musa malatiha ba ci ay rew yo xamné Europe moko mo len colonisation sax te américain yi dem nañ bay nangou rew yoy mais difa jaay difa dem sen marché di jaay ñoo kon lolu da fay free lutax ñu mëna comprendre kon li may Amérique dolé lolu kon ben sabab la bokkuna ci awami li moy iktasabat al wilayat mutahida at tafawuq al mali ala sahih al alami bi fadli al qurud allati qaddamatha li europa li islah ma damadatu al harb al banen la moy amerique mi faguna dole economique joj ma am dole economique bokkuna ci moy dole alal at tafawuq al mali bo xamne moko rewe aduna bepp ala sahih al alami. Légui nak fan la jëlé doolé alal joju mom Amérique mi ngi ko amé ci bi fatli al khurud allati qaddamatha li Europa mi ngi ko jëlé a grâce bor yim dan lebal américain yi ci jamono bi ñeké ci crise parce que bo jangé leçon bi ñu jangal dem ci mi jang harba alim ola do na la fi expliquer masrouh marshall moy projet marshall nekko nga xamné mo nekko ministre bi walu affaires étrangères bu Amérique ci jamono bobu marshal bobo bon fexé na ba lebal xaliss réew européen yi té légui comme que Europe dafa yéral xaliss Amérique institut muy taxaw diko fay difay amri xaliss lolou dafay yokku kesso dafay gëna doufal xalissu américain yi kon bor yi ñiñ lebalé won té ñiñ lebalon di len fay fay gogu ñu len don fay lolou bokkon ci li yokku sen tafawuq mali wale bi fadli al khurud allati qaddamatha li europa ngir lan li islah ma damar al harb waxon nagn ko europe lan mo taxo ñu don ab khalis parce que jamar bobu comme ko jogé nañ ci guerre bi daanu nañ amuñ dara ci économie lay li fi dess moy nañ dem ab khalis bobu kan mo fi nekkon ko meuna leb la khalis
Amérique. Et comme que légui Amérique lebal na xaliss européen yi ligéy nañ 5 ans 6 ans ba xawa taxawat ci économie légui mo fi dess moy fay bor bi ginnaw islah nañ ma damaratu al harb légui nak bor bi len jëmmalé bañ da islah bor bobu da dañ koy fay taxaw giñ taxaw nak doon fay bor bobu ñu yéralon américain yi lolu nak la wax né mo tax ñom ñu am tafawuk mali bo xamné waaw yéma na da walé kon waxagu na ñaari ci awamil yi tax amérique nek ponkal amone isdihar bu maga mag ci digënté 1922 ba 1929 mu continue timi batay di wax ci awamil asbab yi moy wastifadat al wilayat mutahida waaw kazalika min fi'al tanzim intajha moy amérique timi dafa bokkuna ci liko dimbalé né mburut bor yeek yoyu mais dafa jër ñu baax ci nim doxale production manam ñom liñuy produire ni méthode biñ tan pour disare pour di ci produire ak di ci jaay tellement dafa efficace ba liñuy gagné bu gëna gaaw mais gëna am xaaliss mu lol moy istifada al wilayat mutahida ci lan min fi'alatin fi intajaha moy dafa gëna organiser production ci walu industrie mais ci walu mbay ci walu lepp produire ki surtout nak industrie yoy dina joxe ay misal moy yi muy bëgg wax ni misal yi moy haysu in tamada tanfib al amal fiha ya'al al amal muta salsil moy amerique dafa intimat dafa sukkandiku ci tanzim amal bo xam lan la amal muta salsil lan may amal muta salsil xam nga par exemple day bekkone dañuy am ben entreprise bo xamné da fay défar auto légui entreprise bi di défar auto liggéey bi da fay yéx bu fekké né nekut tasalsul c'est-à-dire fekké ñun ñëpp dañu dajalo ki bëgg défar moteur bi ki bëgg défar pneu yi ki bëgg défar auto bi ki dafa bëgg défar pare-brise bi ñun ñëpp ñu nekk no ci ben place c'est-à-dire da fay jafé pour ñu mëna gaaw pour défar auto bi légi nak méthode bi moy dañuy jëfëndiko amal motosalsi moy usine bi da fay nek usine bu guddu légi auto bi da fay déparé fé am ko xamné pneu lay défar ak fexé ba takalé yoy ba mëna daw légi ko bu défaré lolu auto bi day avancer ñëw ci ko xamné mu porte lay tek auto bi continuer dem ci kenen ko xamné mu mesure lay tek auto bi continuer kenen gi tek xott bi nga xamné liggéey bi tellement que da fay gaaw nga xamné auto bi fu mu jaar rek waaw da fay ñew monté am ku monté yi fi jall tay li ma bëgg wax ni bo duggon ci YouTube bi di xol auto niñ koy formé niñ koy liggéey di nga comprendre c'est-à-dire usine bi auto bi dafa am fu mi déparé am koko am lu monté auto bi am duggo xati ben usine bi lepp lolu fi ci ben usine lay doon am déplacer ko mu dem fenen am ñu monté koko am lu monté xamna liggéey bi yef du taxaw tassal sul lay doon xam nga méthode bobu mo gëna gaaw que ñun ñëpp ñu dajalé woon né dañuy défar ay défar dal lo mais amal mutasé mais aussi amna benen misal bu mu joxé moy tanmiyatul intaj mom moy di produire xéti production yu wuté té bi da fay doolé sa production c'est-à-dire production bi té fé ko né américain yi dañuy défar bitel ndox légui bitel bi usine biñ koy défaré du takane usine bi moy défar bitel bi défar couvert ki non et dañuy am usine bo xamné ñom limi produire moy bitel kessé mais wut benen usine bo xamné mom lamiy produire mom moy couvert gi tej bitel bi nga xamné kon ki jënd bitel bi ci entreprise bi il fallait que mo soxla benen entreprise bi jaay couvert gi pour mëna bolé pour lim jënd amal ko ñariñ parce que lool da fay tax da fay yok am am fekk yo xam ñoo waron and nga xaj ko di jaay len li am kenen ko baye lan mu koy jaay c'est à dire lool moy gëna prix bi ci lay gëna séré que bu ko da nga boole lepp diko jaay deng nga ngo do ma tammi intaj lool nak ñaar yoy mu tor mohammed mustafa ak intaj tammi intaj bob la wax ne moy al amru lafi adda ila ziyadati al intajiya lool nak moy mbir bi nga xamne nak mom mo waral li tax américain yi am production bu développer de trop.
biñ ko défé biñ utilisé amal mutasil ak tam intaj bobu asbahat as-sayara min nawm fardu allati kana tarkibuha yahtaj ila 3 sa'a min al-amal tarkibu fi sarfi kathrun fi daqiqa faqat wala biñ utilisé tanzim amal bi ñoy al-amal al-mutasil mujjuna légui amerique sen auto bi ñuy woyé fardu marque amerique auto américain marque comme yi ngay gis ñu moy réw ci digg bi mëna auto la bo xamné buñ ko daan tarkib mo buñ ko daan liggéey diko rabb pour def ben auto ben ñu daan nañ def duma 300 mam 300 de temps ci liggéey bi deng mais bi utiliser amal mutasi légui na luñu def moy trak bu fi tarfi 93 daqiqa faqat mo ci 130 minutes mën nañ liggéey luma 18 auto ba 19 18 auto ba 19 mën nañ ko liggéey ci amal mutasil bi mais avant ñuko utiliser da nañ def 13 heures de temps liggéey kasse ñaari auto ñaar ci journée bi ay xolal lool kon da ngeen gis ne kon amal mutasil biñ utiliser participer nañ li lu yok sen production comme nim ko waxé dem ne al amr la zi adda ila ziyad al intaj parce que lool da fay tax yow li ngay produire ci auto tellement que da fay gëna bari kon lool non la demé légui nak yaangi melne ku jangout esma yow isaay lol ngay sentir moy nga nane may jangali ap crise économique bu am ci aduna bi et ma ñew fi oustaz di rencontrer melne kumay jangal amérique dolé économique gi mu amone waaw parce que amérique dafa bokk ci li causer crise économique bi légui nak pour ñu jangal la crise bi pour nga comprendre fan la départé il faut nga xam amerique fan la tollu ci dole économique jojum amone naka la créer ab crise ci aduna bi motax ci commencement bi dañ lay jangal amerique wax la dole économique ji moy lan ak fan la ko jëlé yeen moy sababu lool motax nga gis fi moy insister de trop ci amerique mais lek té rek mu génn ci ayo légui nak bu dé passe bi lool fi lan la fay bëgg wax mom moy madahirul izdihar مظاهر الازدهار الامريكي ما جينا في واخنا لا اسباب لان موتاخ امريك ام دولي اكونومي جو ماك جوجو لكن دا لاي واخنا بيم امي دولي جوجو ين موي مظاهر يي واني امريك امنا تفوق اقتصادي بو كاوي ين موي مظاهر بو نيوخي مظاهر نك موي بير مي لان موكاي واني ني بري سي الف دا نيو داولي انتر اسباب اك مظاهر اسباب موي بير مي fan la sababu mazahir nak moy lolu sababu ba am lan moy wane ni amna par exemple ci misal mu gëna leer asbab ak mazahir mi ngi mënte ñu ne magul tuba lan moy asbab ina magul tuba de señ tuba mo jek jek bo ak mbokk neko bis bi nañ ma ci santale yalla parce que luma am ci la ko amé après mu ne nañ ray xarm nangam yoy ay asbab la lan may mazahir magal ki moy zuru magal gi nak nga ni nit ñi ñew nañ ray nañ ay nak ñi ngay ziaré xam nga moy yow li wone ne mbir mi amna lool may mazahir na leg war na leer bu ko defé nak ñu soko dem nak ci mazahir yi kon bu mu ne wata mazahir mazahir izhar fi tatawul al-iqtisadi wal ijtimai allati arafat al-wilayat al-muttahida al-amriki فقد نما الانتاج الصناعي بنسبة 50% خلال فترة ما بين 1921 و 1929 وزاد متوسط الدخل الفردي السنوي خلال نصف الفترة من 710 دولار إلى 857 دولار وناقص تطور الصناعة على الحياة الاجتماعية حيث قلة البطالة وتوسيع التمدين إلى أن أصبح السكان الحضريون يمثلون غالبية السكان منذ سنة 1920 كما تحول المجتمع الأمريكي إلى مجتمع استهلاكي موي مظاهري وانا أمريك بانك الله أمنا إزدهار جي تطور إقتصادي اجتماعي سوسيال الذي عارف الولايات المتحدة يوي بن كيلم موي دنجي جسني فقط نما الانتاج الصناعي بالنسبة 50% moy dañuy gis ni amerique amna développement ci walu industrie amal 50% ci digënté fatara 1921 ba 1929 wa dañuy gis digënté bobu mom chiffre d'affaires ci walu industrie yegna ba 50% lolou luy wone né développé na comme majeur la
ak lan wasdaada mu toos daxal fard asana yi xilaal nasul fatara min $710 ila $850 mooy liñ tuddee moto wasi daxal fard mooy nit ku ne damay am ci poosam mooy daxal fard mooy revenu asana yi mooy nit ki buñ calculer at mi ñaata lay am ci poosam ci lu mu mën a jëfandikoo gis nañu jamon boobu boo jëlee sak américaine bu nekk am ci année bi jugee ne $710 dem ba $857 loolu tamit avancement bi am ci réew mi moom moo impacté amu nit ñi waaw parce que économie nii la war a demee mooy isdihar bu amee ci am réew ñu naan réew mi dafa développé wax dëgg yàlla développement bi dafa war a feeñ ci ñi dëkk ci dëkk bi c' est à dire mënuñu rek am dëkk boo xam ne dañuy tabax ay étage di defar ay tël yi defar ay nangam te nit ñi xiif nañ mat nañ amuñu lekk c' est à dire économie bu ñu naan réew mi développé na warul feeñ rek ci ay tël yi ak ay kër yu rafet mais dafa war a feeñ ci nit ñi li ñuy dundee fi ñuy dëkk li ñuy lekk li ñuy naan ndax loolu développé na ndax bi ñu feebaree ñi ngi faju donc loolu mooy développement humaine la war a doon waaw mooy warul doon rek ci ay yoo xam ne ay mazahir yu ñuy xool la mais dafa war a feeñ ci nit ki ci njàngam ci fajoom ci amam ci poosam donc yooyu mënul ñàkk léegi nag ñoom moo tax biñ développé gis nañu développement bi dafa inincas mooy dafa taassur ci population bi ci seen poos mooy gis nañu ñoom seen amam jugee ne $710 dem ba $857 te aussi ñu gis ne wanaa kasa te tawulu asinaa tamit xaaral xeet ci maa mooy ba ci vie sociale bi tamit gis nañu avancement boobu Amérique am ci wàllu industrie feeñ na tamit jeexantal na ci social bi mooy li ma doon wax rek parce que waral na lan xaysu xillati albitaala tax na chômage wàññi ko waaw parce que dañoo développé normalement tension tam diin ila ànd asba suka alxadariyun masun xaalbi suka musa 1920 boo xam ci li mu créé mooy dafa gën a yokk ville bi tam diin mooy tabasion tam diin mooy xam nga ville c' est à dire réew lu ñuy wax ne dafa développé parce que entreprise yaa ngi yokk entreprise souvent fan lay nekk ci ville lay nekk léegi souvent kon réew mi dafa màgg ci wàllu économie loolu tamit dafay waral màggaayu ville bi ñu dem ba sukkaan alxadariyun mooy ñi dikk ci ville bi gën a bari mooy yo masinu xaala biitu sukkaan mooy ñi gën a bari ci population Amérique bi ci ville bi lañ dëkk sanat 1920 waaw léegi nag dëkk fii dëkk ci ville dafay am lu muy wane parce que ville kuy rut loo lekk loo naan doo dëkk ci ville parce que réew moo dem dund ga mi ngi gën a seere ci ville bi transport bi mi ngi gën a seere ci ville bi looy jënd ci marché bi mi ngi gën a seere ci ville bi kon buñ nee ville bi gën naa màgg nit ñi ñu ngi fay dëkk si c'est parce que ne nit ñi am na luñ toog am na luñ yor soog a dem dëkk ci ville bi ngokk kon loolu dafay feeñ dafay wane kon isdihar bi nga xam ne Amérique amoon na ko mais aussi ak lan kama taxawal al mujtama al amériqui ila mujtama istihlaak mooy dañu gis ne société américaine bi dafa taxawal mooy dafa soppiku nekk société bu mën a consommer mujtama istihlaak buñ ko waxee mooy société boo xam dafay consommer dafay jënd parce que réew li fekk nit ñaa ngay mën a jënd di wane ne kon réew mi am na développement ñun suñu réew yi ñun mënuñu jënd ñun maam li ma bëgg wax mooy tey insu bi nga génne suñu bàyyi yooyu dépenses yi ñu joxe par jour mais budul dépenses yi ñuy joxe par jour rarement ngay gis ñu génne di jëndaat yeneen c' est à dire li fiy farata fii ñun ci suñu réew yi mooy nit ki dana génne dépense mais nit koo xam ne dafay yor xaalisam parfois dem ci marché bi di jënd à chaque fois loolu doo ko gis maam fi ñun événement ba événement ngay am yëg-yëgu ne da ngaa war a jënd tabaski ba tabaski nga yëg ne da ngaa war a am yëru bu bees màggal bu màggal ngay xotti wala korite wala nga am xew kon ñun société lañu yor boo xam ne mënuñoo jënd ñàkk mën a jënd ki tamit léegi ñàkk yor ci la bokk mooy ñun bëgg nañoo jënd mais dañoo yorut waaw bu dee américain yi nag moom amoon nañ isdihar amérique boo xam isdihar boo xam ne moo leen permettre ci ñu mën a li mën a dem jëndi ade kon loolu ay mazahir la yoo xam ne mat naa bàyyi xel mu ne walam yan ja al isdihar asinaa yi fi mahwi alfawaadi al ijtimaaiya bilbilaat xaysu anna ittifaa juurul omal lam yusaayir maa ittifaa
arbah al masa al asinaya moy dañuy gis ne izdihar industry bobu nga xamne americain yi amon nañ ko izdihar la bo xamne c'est-à-dire amut ak réussi ci effacer fawar ijtimaa yi bi nga xamne amon na ci amerique moy dafa melne izdihar bobu am ci walu industry dafa gëna créer dafa gëna indi ñak tolo ci vie sociale amerique moy ki dafa gëna créer ñu am lool ak ñu xawatané ak ñoo xamné yoruñ dara wa lool izdihar bi dako waral ci naka mo lo expliquer moy parce que dañuy gis né anna ittifaq ujul umar lam yusayid ma ittifaq al ba'a al masasina mo lay gis né payeur biñuy fay ligéy kat bi payeur bobu tolo wut ak borom entreprise bi limay gagné lool nak mo indi fawar ikimaay don lool tamit deug la cause la mais cause bi du crise économique mam du industry bi moko kéré mais le système capitalisme mom moy doxé non capitalisme moy man damay am sama entreprise kéré ko djël la nga fay liggéey légui bu wérdé man mi mom entreprise bi bu fekkone dañu am bénéfice 150,000 man may mom 100,000 yow ma djël ci sama 50,000 fay la ci parce que lan man ma mom assassari lolu système économique bi adnu bi reconnaître na ci lañuy intimate mom moy créer fawar ijtimaaye bu djegi dayo bop imagine tay man na am sama pour bo xam man mako mom man suma ñëw ci pour bi lumay liggéey da na am bureau damay nelo ba midi wala une heure dugg sama bureau ñu ñëw jox ma kay yi li lañ jaay tay nangam nang machine gën dem sama yoon mais xolal employé bi nga xamné ci goudi la fi ñëwoon jël glace gi toj jël fariñ bi jaxassé dugal ko ci bir pour bi mu lak ko mu genn ko tégalé ko ci goudi gi dé ñu xey suba ci fajar gi auto bi ñëw borom auto bi benen employé yab lim mëna yab ci ay mburu daw ay kilomètre di sédélé mburu yi pourtant ñoo ñepp biñ paré yow lo def yow da nga nélo ba 13h nga ñew signé ay papier ta bu wër dé buñ amé bénéfice 250,000 yaay mom 150,000 wala 200,000 employé ci do 50,000 ci dess lolu système bi non lay joxé way dañu gis né massa bo dem ke fa gëna niw lu mi def moy ëpp lu mi gagné samba yow xol ko rek ci ci école yi ngay jàngé da ngay gis né directeur bi mom bi yité école bi dana am auto dana am kër ku baax dé mais ki ñi wowe muraqab nga xamné mom nénañ moy muraqab école bi pourtant ko moy gëna sonu mais ndax ko gis nga mu dal auto wala mu dëkk fu baax té pourtant moy mo ëpp lu mi joxé ci énergie ci entreprise bi mais moy gëna néw lu mi gagné lool nak système économique biñ intiraf mom mo kéré loolu moy kéré ñi am lool ki ëpp lu mi gagné moy borom entreprise bi kon lool la bëgg expliquer ko fofu kon da izdihar sinaay bobu amerique amone kéré na fawar ijtimaaye bu jëgë doy lool lan moko expliquer moy liko expliquer moy ki liggé ci entreprise bi liñ koy fay tollu wut ak borom entreprise bi limi gagné deng nga ci wasala ci al batala tamassus 1,5 million sax sanad 1926 ni jëmmal bobu gis nañ ni amerique am nañ chômage bu mat 1,1 million ci ay nit yo xamné dem nañ au chômage mais chômage bi mi wax fi nak du chômage ñak liggéey am deug la ñom ñi ngi doon liggéey mais parce que dañu dem chômage parce que bu fekké ni yow da nga am par exemple nga am 5 do di fayiko 50,000 par wér wala nga fayiko 75 par wér deug la yaangi fayiko mais chômage nga parce que dina lay fay mënul fajj aajo yi liñ soxla kon chômage bu lay wax moy buñu jëlon lu mat 1,1 million ci population américaine bi ñi ngi won au chômage bobu non légui nak lool lool wa kana nak min nataay ji hadhihi al awda an thuluthay al usar al amerikiya kanat muttaratan ila al lujuu ila qurud min ajli tamwili mustariyatiha ayo moy resultat bobu juddo ci crise économique bi néna mo waral lan buñ xajoon population américaine ñettelu xaj ba néna dañoo lorru jëm ci
di lepp lal khurut ngir lan min ajli tamwin musharatiha moy comme que legui man dañ may fay mais dañ may fay munul fay sama aje sama besoin yi ma am et naka la meuna def moy damay dem lebi khalis ñu gis na ñi ëpp ci population bi ñi nga dem ci banque yi di lepp khalis ngir ñi ne meuna tamwin sen musharat moy ngir meuna yokku yi ñi soxla diko bëgg jënd ade ورافق التمير الأمريكي انتشار المضاربة من أجل تحقيق أرباح سريعة وسهلة والتجاء الأمريكيون إلى بورصة نيويورك للاستفادة من الصعود التي تسجله أسعار الأسهم بتحقيق أرباح سريعة من المضاربة بل إن المضاربين أصبحوا يشترون الأسهم عن طريق القروض وهذا ما جعل ارتفاع أسعار الأسهم في البورصة يصبح مستنيعا ولا يساير ارتفاع الانتاج موي دا فا واخني اسدار امريك بوبو بوكو نتي لوم كيري باتاي موي انشار المداربه موي دا فا كاي دنج تودي مداربه موي لان موي بار اكزامبل مان سد باغي بغي نيو ma xamne sedd bi nit ñi dinañ soxla ay jallabi dinañ soxla ay dal yu deugar dinañ soxla mbaxana dinañ soxla kol dinañ soxla genre yoy ma xamne sedd bi dess na 4 mois mané kon na téla jënd ay jallabi denc ko dende ko ci prix bi yomb parce que jamono bobu prix bi dafa bari parce que nit ñi soxla wuñ ko ma jënd ci lu bari parce que xamna né ci kanam touti nit ñi dinañ soxla wo matière bobu légui nak bu neema nit ñi soxla wo ko nak ma genn ko jaay ko prix bu gëna cher limako jëndé won lu may mudara ba système bobu lañu gis né ñu bari ci population américaine bi dem nañ ci di yëmuñ ci lepp dé mais dañu def mudara ba ngir lan min ajil tahqiq arba' sari wa sal moy ngir gëna manam bénéfice bu gëna gaaw mais aussi bénéfice bu gëna yomb wa lol nak neena wal taja al amerikun ila bursu new york li istifada min sunut alli tasajjalu asaru asum fi taqi arba sariha min al mudaraba neena system bobu moy mudarab bobu neena mo yobbu nak americain yi ci bursu new york bi ngir lan ngir ñu meuna yegal yokku jënd fa ay action ay asum ngir meuna am bénéfice yu gëna gaaw yu gëna kawé jaaré ko ci mudaraba lol moy lan xam nga tay entreprise bo gis da fay am président am vice président am secrétaire entreprise bi da fay am ay bankas ci biir entreprise bi bankas yu bari yu wote bankas bo ne ak lamuy liggéey ci biir entreprise bi légui man suma momone sama entreprise bo man ma mom bankas yépp mako mom ma mom bureau yépp mako mom légui ma dem ba ci yag mané dama bëgg jaay ben wal ci sama entreprise manam bureau bi saytu walum nangam ci entreprise bi dama koy jaay loolu lañu tuddé action loolu moy action légui nak man ma xamné yow da ngay jaay sa entreprise bi ngi jaay ab xaj ab action ma ñew jënd ko yaa ngi dégg dé légui suma ko jëndé bureau boba ak bureau boba lamuy liggéey ci entreprise bi man légui mako mom man makoy doxal parce que dama jënd ab action dama jënd ab tier ci sa biir ci sa entreprise yow lool may action légui nak américain yi dañ dan def lool moy ñew ci ab entreprise jënd fa action ci prix bu yomb buñ démé ba action yi cher entreprise bi liggéey ba nit ñi soxla ko yow nga né dama jaay sama action bi ma amone ci entreprise bi gis benen milliardaire nga jaay ko ci prix bu gëna cher lolou mok message bi ma la joxone ci bu sedd bi ñewé nga jaay jalla bi nga jëndoon 4 mois avant mok message bi ñoyam mok lim wax ni ben la moy dama ñew ci entreprise bi xamna entreprise bi fiek 5 ans wala fiek 4 ans entreprise bi dina fi mag dina fi liggéey bo xamné nit ñepp dinañ koy to jamono bo ma gis ni borom entreprise bi mi ngi jaay ay action ci biir entreprise bi ma jënd fa action téyé ko di liggéey di ma am di fa xey bokku ci entreprise bi
légui ban bis bi né ay 4 ans yoy nit ñi gën ko yito ma ñew taxaw né damay jaay action bima fi jëndoon man nak baay dem wut sama client bop borom entreprise bi mom amatu sañ sañu dima baré parce que man mako jëndoon ci sama amalan kon dafa léw man may sét ko ma neex ma jaay ko ci prix bu gëna buma neex deng dé légui nak lool nak ñom dañ ko daan utiliser système bo jënd ab action ci entreprise xaar entreprise bobo yek prix bi gëna cher ma jaay ko kanen lool may mudara ba wa taja al amerique ila bourse new york l'istifadati min asoha allati saja sahad asum ngir lan lool nak lan mo leen ko daan def lo di jënd fi action di xaar mu seen jaay ko ngir gëna am bénéfice yu gëna gaaw kess bal sax innal mudaribin asbahu yastarawna al asum an tariqi al khuruj fofu la problème yi commencé nak waaw parce que dañu gis ni mudaribin américain yi doon def ci lool non mujj nañ di jënd ay action ci entreprise yoyu mais jaaré ko ci lepp maam yow da ngay dem ci banque ba dem ci entreprise bi nala dama lay jaay action ñaata nga nama 25000 fekk man yuruma 25000 ma dem ci banque bi ne ko am alma 25000 banque bi alma 25000 ma ñeu jënd ab action waaw légui suñ démé ba prix bi yek ma jaayat action bi 50000 fay banque bi 25000 am tey sama 50000 comme bénéfice waaw ñom dañ na def lool waaw lool may lool nak lool la wax né mo yobbu mudari bi ni ci ñu jënd ay action mais jaayé ko ci lepp lool nak la xone waaza nak ma jaala ittifaq asarul asum nak fil bursa yasbahu mustani'an moy nit ñi lepp giñ daan lepp xaaliss di jënd ay action di jënd ay action néra nak mo muju nak tax prix action ci bursa bi bursa ni wër ko bobu daal nak muju yegg lool kawé parce que lima la waxon légui nit ñi marchandise biñ djublu diko jënd luñ koy gëna jënd duñ gëna bari ci diko jënd lola prix bi di gëna yegg moy sa bu talab bi appé ard rek azar yi day yek yi ci jamono bi gis nañ ne ñu bari ci population américaine bi ñi ngi dem di lepp xaaliss di jënd ay action di jënd action kon li ñi jënd day muju prix bi day yek moy wa hadha nak ma jahala moy lepp ginnol lepp xaaliss di ci manam di ci jënd ay action lool non la wax ne muju na nak yobbu tax prix action yi muju nak cher lool ci bursa bi yëkëtiko lool yëkëtiko wala yusayir itfa intaj te yëkëtiko gi prix bi yëkëtiko adi dépendre ci li entreprise bi di produire mais mi ngi dépendre rek ci serayu wala ci li nit ñi djublu lool di jënd ay action lool mo séral entreprise bi dé mais liko séral du limi intaj man na la ko jox ci benen misal masalan tay sénalek de entreprise la bu maga mag entreprise la djek yi nit ñi difa dem lu bari di jënd fi jënd ay action ay bureau ay nangam fofu dañuy gis ne kon bu fekké ni nit ñi dañ ko djublu difa jënd day mujj prix bi dafay cher mais serayu sénalek su boba ndax dafa dépendre ci limi produire dedet mais seray bi mi ngi dépendre ala hasab ñi nga xamne ñom ño deugmal entreprise bi pour jënd fa comprendre nga légui nak fofu nak problème la moy entreprise li wara poser nit ñi bañ djublu ko ñom ñep difa jënd ay action ba prix bi di yek lool dafa wara dépendre ci entreprise bi limi intaj limi produire mais bu fekkee nit ñi dañuy dem ci benn entreprise rek songu ko difa jënd ay action te bayiwuñu xel magayu entreprise bi limi produire lool prix bi mën na yek mais entreprise bi mom amut benn xéemam bi parce que li yegal prix bi du limi produire mais liko yegal mi ngi dépendre ci nit ñi jënd giñ fay jënd ay action lool la wax na wala yusayru itfa intaj moy production bi wër bourse ni wër ko bi di def manam tolowut ak manam taxut prix yi ngay jëndé dadi cher légui nak bourse ni wër ko nak bon buñ la koy wax du am marché bo xamné marchandise dafa nek nga ñëw naan jaayuma dédit lépp ordinateur mo koy def manam yow sa neeg ngay tok waaw lool nak bu lé ko xamné comme dër ci walu informatique waaw c'est difficile pour me mëna comprendre lool mais marché lay doon marché la mais marché bi du marchandise bu ñuy tek ni diko jaay mais lépp machine mo koy def machine la ñu ci ñep yow da ngay ñew duggal sa marchandise biñ def prix
kuy jënd sa yow da nga yor sa entreprise nga ñëw du bind ci site bi ne ci sama entreprise damay jaay action ci am ko gis ci même ki bi jël la ci suuf ne la dama bëgg action nga jaay ko action nga transfert ko xaaliss bi mu jël ci yow nga moom action bi non lay démé am na c'est-à-dire du fu ñuy dem ni di ko genn lepp machine mo koy def légui nak inshallah bu ñëwaaté nak dina expliquer nak sabab mubashir bi moy lan ak naka la démé ak nataay ci inshallah kon nga japp leen moy lima waxagul moy asbabu asma asbab yi lima waxagul asbab lan asbab ghayr mubashir la moy yo xamné waral na crise bi mais indirect té lool mi ngi commencé ci baykat yi lor giñ loru tax amutuñ luñ jundé affaire bi timi comme que dafa taxir ci mbay mi taxir na ci sénat parce que nim taxir ci sénat moy sénat bi ki liggéey lamiy fayé ko tolowut ak ci bam entreprise bi légui nit ñi comme que amuñ liñu wara fayiko lu normal yoolu mo leen yobu ci def mudara ba légui mudara ba gogu yëmul ñu ci def ay jënd marchandise ni dañ ko def ci bourse bi ci am jënd ay action bon loolu nak mo leen duggal ci kamb yo xamné après bu ñëwaaté dene ci li kon yima wax ko ni rek yep dang koy soxal da commencé ci falqada al fallahi ba ci wala yusair intifa intaj lol lepp ay resetal ay asbab lo xamne dang koy soxal boy expliquer asbab ghayr mubashir li indilahi al azma al iqtisadiyya ayo kon fofu lañuy taxaw e buñ ñëwaaté inshallah ñu continuer expliquer nak sabab mubashir bi naka la démé ay nak ku ci am laaj nga wax bu fekke amul laaj dimit wa akhir dawana alhamdulillah rabbil alamin ايوه الازمه الاقتصاديه ونتائجها الكساد العالمي باتاي دي نكاي ووي نون عرف سنه 1929 ازمه اقتصاديه كبرى انطلقت من الولايات المتحده الامريكيه ثم انتشرت الى اوروبا وباقي العالم وقد خلفت الازمه نتائج عميقه شملت كل مجالات الحياة في البلدان المتضررة وأثرت في التوتر على العلاقات الدولية خلال تلك الفترة ايوه كون كي مقدمه بيم ديف باسكو كاتب بي موم اساك فا بوي دوج تي ام موضوع دينكو ديفال مقدمه بوي جاخي لي دينكو ديفال خاتمه واو ci mukaddima bi bon dinañ comprendre lan la bëgg maalija c'est-à-dire lu ñu bëgg jàngal ci asma iqtisadiyya lool dina leer na ci mukaddima bi comme limu wax ne amna ben crise bu am ci aduna bi crise bu mag iqtisadiyya asma iqtisadiyya kubra bo xamne aduna bi xam nako ane 1929 ci la crise bi am bon crise économique nak nekul kané 1929 la am ci la gëja am non ané ci top parfois ñu tam bi ci yag aduna bi am crise économique crise bi ci mu ci am te gëna rañu ko mi nga amone yagu 2008 crise économique mondiale amna mais xeyna gravité bi am ci crise bi amone 1929 ba tax ñu diko jang ci histoire donc xeyna gravité bi mom bon ci jaman bobu la gëna na am xeyna ci yenen crise yi nga xamné aduna bi am nako am day nek azma alamiya kon fofu limu bëgg wax rek moy crise économique nekul que né 1929 rek la gëjam dina amna yeneen année yi dang yeneen xeyna azma bi ko nim démé nim impacté aduna bi yépp ak lu ci juddo après dañu gis na tay yi lolu musul am ci benen azma bu mësa am ci aduna bi kon lolu nga xam ko kon kuna ala fasalat 1929 azma iqtisadi kubra bo xamne fan la commencé intalaqat min al wilayat al mutahida al amerikiya amerik fala crise bi commencé lo dinañ ko gis après sou man tashara nak ila europa après mu jige amerik dem europe après europe baqi al alam bi dess ci rew aduna parce que tassal sul la mbir mi amerik la soso impacté europe après impact di dess ci rew aduna bi yepp mom crise bi legui nak lolou num démé naka la crise bi juddo amerique
lan moko yobbu Europe et lan moko def mu nek crise mondiale yoy yep dina ko traiter parce que fi da fay def rek mu xadi waxan khalafat al azma nata'ij amiqa moy azma bi timit mom crise la bo xamne bayina fa ay resultat dinañ gisé amna certain ijtimaai et sadi siyasi yo xamne crise bi mom motax mu am ci aduna bi waxan khalafat al azma nata'ij amiqa yo xamne gisoo shamalat kul majalat al hayat ngo am tadir domaine bo walal ci aduna bi ci jamono bobu crise bi impact nako football dan al mutadarrir moy ci rew yi nga xam ñom ñoo lor won ci crise bi ñum ñep dañ nañ ay mbir yu metti yo xamne crise bi mo tax ñu daj ko yoy dina di bu ñewé ci nataay gi di ngi ko gis wa sarat timit fi tawattul ala khala fofu mom téré bi defut fi tawattul mais ya koy bin moy fi mu wa asarat da fay duggal fi tawatturi moy dafa jéxantal ci tension ala alaqat ad dawla moy relation rew yi rew yi len taxaxé won bañ def premier guerre mondial dafa melni bi crise bi jallé la len jotélé won dafa yew wat ba jotélé wat len ba joté giñ joté wat après momo bokkuna ci sababu yi indi deuxième guerre mondial motax leçon bi ngay jang mu esmek sadé dafa sensible parce que amna relation ak deuxième guerre mondial parce que amna yoy jang mu nek ay asbab yo xamne harba al misane lay wax te yang koy fek ci nataay esme exsania motax kon yoy sew yeb dang koy baye xal kon crise bi lim ko wax moy crise bi kon jeexintal na ci li yewat tension yi juddu ci digeunte rew yi bañ demat ci guerre khilalatil kalfatra moy fatade bi crise bi di am lol dañ ko gis dañ gis lol dañ ko wax naka la jaxese waté rew yi ba rew yi dem ci guerre ci xolo ba xolo bobu ak xatcho bobu yobbu walen ci ngir bu ñu tuddé harba al mithani yoy yeb dañu gis kon ci xati ci muhadima bi wax nañu lim bëgg def moy dinañu expliquer kon d'abord crise bi fan la déparé comme que néna amérique la dinañ kon dinañ xam dara ci amérique ni après lolu timit dinañ gis bi nga xamé crise bi ñu démé dinañ gis mi nataay ci kon da naka mo wax yoy rek ak tweet li yewa tension yi rew yi ba ñëpp lan ci guerre xeyna ma ñatt yoy lay tanawul ci mawto biñ tim moy dañuy xamal lan moy esme exadia suñ xamé ki esme exadia paré donc dinañ xam timi yeen moy resultat yi na wala moy nataay ci juddo ci maaya exadia siyasiya mais du ci yam mais dina leel timit yan mo yobbu wal rew yi lan moy yewa tension ci digënté rew yu europe yi ba lolou yobbal len ci guerre yeb dina ko expliquer kon ñett yoy mom moy nekat ahamiya yi nga xamne inshallah dina ko tanawul ci mawdu ci buñ sukkandiko ci muqaddima bimu ñu tekkal wa def ayo ñu continue kon ci souf bo xolé budé asbah na lolou texte bobu duñ ko laal lanen lay wax kanat li izihad al amriki حدوده التي شكلت بوادر الأزمة الاقتصادية فالكتاب الفلاحي لم يستفد من الازدهار حيث انخفضت أسعار المنتج الفلاحي عما كانت عليه خلال الحرب العالمية الأولى والسنوات القليلة التي تلتها بفعل فائد الإنتاج مما ترتب عنه تدهور القدرة الشرائية للفلاحين فقد أدى فائد الإنتاج إلى انخفاض مداخيل الفلاحين بنسبة 30% بين سنتي 1919 ودينا نجي نيو ابري كون في دا فلاي واخ نك ازدهار امريك بوبو حدود مام ليميت بيم يام دا فا بارتيسيبي لي كريي كريز ايكونوميك وا مانام ازدهار بوبو مال دون واخ بوب لغي نك نان لا امريك ني لا تولو سي ايكونومي ني لا نمل lol way bobu mu kawé lol ci économie sabab la bu waral crise économique bi juddou légui nak ci naka ayo ñu commencé nak 1 moy fimu def né falqita al falahi lam yastafid min al izdihar moy amérique malgré que né avancé na lol ci économie mais li ñu gis né secteur mbayma jëriñu wut ben yoon ci izdihar bobu nga xamne amerique du amon nako ci naka moy haizu in khafat asar mudir al falah moy dañuy gis ne ci jamar bobu prix yi ñi jaayé li ñi bay dafa wañiko
kon de baykat bi mom day perdre xana may prix bi dafa wagniko amma kana li khilal al hal al amla par rapport boko mengile baykat bi lam dan jaye limi produire ci jamono guerre mondiale ak jamono bi ñu toll dal gis nañ ni woté na lool waaw moy isdihar bi dal qita' fallah bi da ci loru ta loru gi mi ngi feñ ci ndigu yoy nga xamne dafa wacc xamne ndig yi melut nam melone par rapport ci jamono premier guerre mondiale jitim wasta al khali ala talata ak ane yi nga xamne mo top ci guerre mondiale lañ dan jaayé dal gis nañu légui jaayé tuñ ko bi fiyal fayd intaj ta lolou liko waral moy fayd intaj bi moy liñuy intaj tellement dafa bari ba fayd bi bari légui nak bénéfice bi ñi am ci mbay bu bari hadi bu fekké dañuy bay lu bari xam nga dañ nan ci économie sa bu ard uppé talab prix tay wacc mais sa bu talab uppé ard prix bi day yek moy liñuy jaay ci marché bi lum gëna bari prix bi di gëna wacc mais lum gëna neew prix bi di gëna zèr tay nak comme ko ñom jëmaru baykat bi tellement ñi ngi bay lu bari faayid bi bari lolu tax ard bi ëpp talab bi prix bi daal wacc lolu mo wacc sen prix légui nak baykat yi daanu ko ñu daanu té li lañ ko yobbo ji sen faayid bu bari bobu ñuy gagné ci mbay mi ñuy produire ba tax prix yi wacc lolu nak la wax né mimma tarattaba anhu tadahur alqudrat ash-sharaiyya lilfalahin a day wacc rek lolu nak né la ca toftolo moy tadahu alqudrat ash-sharaiyya moy baykat bi légui ëmbatul bi ñu tuddé alqudrat ash-sharaiyya moy pouvoir des gens alqudrat ash-sharaiyya moy pouvoir des gens moy baykat bi ëmbatul xaaliss ci posam pour mëna jënd li mi soxla ëmbatul xaaliss pour fay ndoxu kër gi wala mëna joxé dépasse wala ku fébar ci xalé yi mu faj la wala bu sako ci bi jaxé mën ko jënd et cetera parce que légui ëmbatul qudrat ash-sharaiyya lil fallahi lolu kon jafagne la kon jafé bobu timit la wax né faqat adda timit fa'idu intaj bokon yo xamne fa'idu intaj moko waral batay moy ilan qifadi madakhir al fallahin moy baykat bi daxal bim nan am moy revenu bim nan gagné dafa reuss ba ag 30% digenté ñu ko remarqué digenté 1919 ba 1929 deng kon tay yow bo buñ la joon asbab azm iksadi fi ngay commencé wa ginnaw bo défé ak tamhid bu gatt ci dolé amérique ji né nak nga wacc nak wax nak amérique dola joju nak dafa feñut ci baykat bi commencé nak dal expliqué lolu khata falahi mo fi ndé falata al falahi fof dang koy redd kon khata al falahi lam yasafid min izdihar lolu mo waxu non dang ko soxla yow ngoy génné kon parce que asbab azm iksadi fof lu commencé asbab ghayr mubashiri denga ayo